بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi yéen ñi nga xamante ni yéen di faral di topp seen bii di Sadiq TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. tey jii nag ni ñu ko waxee woon ñu fas yéene amal jotaayu borom xam-xam yi ànd cee koo xamante ni ku ñu miin la waaye ku ñëpp rafetlu ab xam-xamam muy Serigne Khadim Rassoul Lo. su ko defee ñu fas yéene dikk ak moom ci tomb boo xamante ni moom la ñuy tàmbalee muy koor ak njariñ yi nga xamante ni moom la làmboo. kon su ko defee dañuy jox Serigne Khadim mu nuyoo ñu door a sóobu ci waxtaan wi kon Serigne Khadim bismillah. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi zawi ridwaan wa tamkin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi seetaan Sadiq TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax di ndokkeel ñëpp ci weeru koor wi di ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala lépp luñ ci jàmm yàlla na ko nangu. jërëjëf Serigne Khadim su ko defee tey jii tom bi nga xamante ni moom lañ fas yéenee jàngat ñu ko waxee sànq muy koor ak njariñam. ku ne xam na ni jullit bi yàlla suñu borom subhaanahu wa taala moo farataal ci moom koor ginnaaw bi mu ko farataalee ci moom nag ñu bëggoon a xam lan mooy li nga xamante ni moom moo tax suñu borom farataal ko ci ñun ba mu nekk loo xamante ni mboolem ku dib jullit su waxtu wi jotee rek maanaam koor farata lay doon ci yow. waaw jërëjëf Serigne ñu ngi lay sant bu baax bu ko defee ni nga ko waxee rek koor li tax suñu borom farataal ko ci jullit yi niki noonu it moo li tax mu farataal julli ci ñoom aj màkka ci ñoom azaka ci ñoom ak xeeti jëflante yi nga xamante ni yëpp day taaral jaamu yàlla yooyu ci di dox ci diggante jullit ñi. li tax mu farataal ko ci ñoom du leen dul la'allakum tattaqun. dafa wax ci alquran ni yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala allazina min qablikum la'allakum tattaqun. dañoo bind ngir ñu jaamu ko daan ñuy farataal ci ñun koor farataal kooku mu ko farataal ci ñun nag lenn taxulul daa am lu mu soxla ci ñun te mooy buñ ci duggee ñu am benn diplôme booy xam ne mooy tudd la'allakum tattaqun. la'allakum tattaqun yooyu nag mooy li tax sunu borom digal ñu koor ak yeneen jaamu yàlla yépp waaye lu gën a yaatu loolu sax sunu borom ci waxum dafa wax ni bind gi mu leen bind mooy ngeen jàmm mooy nit ak ginne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni loolu moo tax ma bind leen mu tegaat ca ni bañ nit ñi di xalaat jàpp ni ñoom xëy na tax ñu bind leen mooy dañu war a nekk ci àdduna rek nekk goo xamante ni dañ ci nekk ba seen waxtu jógee fi ñu dem mu ne af xasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna laa turja'un xanaa da ngeen a yaakaar ni dama leen a bind ci kaw suuf ngir ngeen di fo da ngeen yaakaar du ngeen dellu si ci man xanaa kon li tax sunu borom digal jullit bi muy woor digal ko it muy def yeneen jaamu yàlla yépp moom njëriñ la luy dellu si ci jullit bi leen dong la te mooy da koo bind wàcc ko ci kaw suuf ngir mu doon koo xamante ni ku koy jaamu la waaye doon koo xamante ni kuy silal jaamu yàlla kooku la loolu nag dafa tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw ci xadis boo xamante ni Abu Hurayrata radiyallahu anhu moo ko soloo moo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni kullu ummati yadxuluuna aljanna illa man aba ëllëg bu ñu demee yomal xiyaam sama xeet wi ñépp dañuy dugg àjjana ba mu des ku bañ ñu ne ko kan mooy ki bañ yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ki bañ mooy ki nga xamante ni dafa wuuteeg man kon ki nga xamante ni moo ko topp mooy ki jëfe sunnaam waaye ki bañ mooy ki nga xamante ni da koo mooy te képp koo xamante ni mooy na ko mooy ki nga xamante ni bañ na kon loolu it xadis la buy tegtale ni jullit ñi war nañuy tënku
ci njàngale mi nga xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko waaye teg ko ci sunna muy loo xamante ni teguwaay bu wér lay doon du doon nag jëf yoo xamante ni dañ koy jëf nii rek mu dëppook seeni bakkan wala mu doon loo xamante ni lu leen di neex lay doon. kon foofu suñu Xaadim liñ mën a dégg ci xadis boobu ñi nga xamante ni sama classe gi ñu ci bari nga xamante ni dañuy interpréter ab xadis wala ñuy interpréter alquran xamante ni diine nekkul loo xamante ni nit ki daf ciy jëfe bakkanam déedéet wala ni mu ko arrangé rek déedéet kon dafa mel ni loolu ñun ñëpp war na doon ab soññi ci ñun diine dafa nekk loo xamante ni ay digal la ak i tere waaye ci lu dëppook alquran ak sunna. waaw loolu lu wér la ndax it sunu borom lépp loo xamante ni wax na ko da koy jaaral ci alquran jullit ñi jëfe ko wala mu doon loo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy jàngale ci sunna wala borom xam-xam yi dëppoo génn ci ab àtte wala ñu nattale benn àtte ci àtte yi jiitu woon ngir nit ñi mën ca tënku loolu nag ijtihaad mën na am waaye dafay am charte yu daje ci jullit bi xëy na wala ci borom xam-xam bi loolu mu war koo def waaye bu loolu amul nag jullit bi li mu war a def mooy tënku ci li nga xamante ni moom la suñu borom digle kon xadis boobu ak aay yi ko jiitu yëpp li muy tegte la mooy benn jubluwaay moo tax suñu borom binduñu moo ñu jaamu ko rek ñu jaamu ko kon jërëjëf kon mel na ni li tax maanaam koor gi suñu borom subhanahu wa taala sant ñu ko mooy ngir ñu jaamu ko waaye ci biir jaamu googu ci la ñu sante koor ngir tamit koor gi bi bu ñu demee ba mu jeex bu ñu ko déggee sa biir wax mooy li muy def ci ñun mooy ak ragal yàlla kon loolu mooy li nga xamante ni moom la koor war a def ci jullit bi waaye ci loolu ba tey Sëñ Xaadim dana jekk ñu xam ginnaaw bi nga xamante ni koor ak jaamu yàlla la lay def ci ñun lan mooy jëf yi nga xamante ni mooy yi nga xamante ni nit ki da ko war a jëf ci biir koor gi wala ngëneel yi nga xamante ni moom la koor àndal ngëneeli koor. waaw ni ñu ko waxee woon sànq rek sunu borom lépp loo xamante ni santaane na ko nit ki war koo jëf jamono bu ne dina ànd ak loo xamante ni lu mu koy soññee la ngir mu mën a góorgóorlu ci loolu donte it ku ne xam na ni sunu borom bind gi bind doomu aadama mënu koo fay bu ko doon jaamuloo ba jaamu ko jeex mu faatu taseeg moom ëllëg it taxul mu fay ko kon lii nga xamante ni sunu borom mi ngi koy digg ci jaamu yàlla yi bu koy def leen dong mooy jubluwaay bi mooy mu doon loo xamante ni yërmande la bu tukkee ci ñoom jëm ci jaami ba tax na koor li muy niru ci zahir loo xamante ni lu metti la lu bari ay ngëneel la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni koor day as-siyaamu junnatun ka junnati ahadikum min al-qitaali koor dafa mel ni benn défense la lu lay aar nit koo xamante ni dafay xeex jumtuwaay yi nga xamante ni moom lay aajowoo moo xam dafa aju ci jëmmam mooy loo xamante ni ay pexe la yu muy tëral ba mën a mucc ci xeex boobu waaye ba mën caa gañe loolu la muy baax neen dafa mel ni taxawaayu koor taxawaay boobu la am kon nit ki saa yoo xamante ni mi ngi woor kon na ko leer ni loolu ab pakk la boo xamante ni dox na digganteem muy tàbb li nga xamante ni moo di sawara mu waxaat ni képp koo xamante ni woor na bis ci yoonu sunu borom subhanahu wa taala sunu borom dina sore la jëmmam ak li nga xamante ni mooy sawara lu toll ci juróom-ñaar fukki at kon nit ki saa yoo xamante ni woor na benn bis boobu mu doon woor woo xamante woor bu sell la sunu borom nangu ko na ko leer ni moom bis boobu nga xamante ni woor na ko sunu borom dina ko ci sorel li nga xamante ni moo di safara juróom-ñaar fukki at loolu nag bu fekkee ni wóy na ci biir fanweeri fan yëpp day doon loo xamante ni ngëneel lu yaatu la loo xam ne dafa aju ci jëmmam mu doon ak mucc goo xamante ni da koy am niki noonu tamit ki nga xamante ni woor na bu demee ba war a ndogu ku ne xam na ni yendoo woor ci zahir lu xaw a metti la ndax nit ki loo xam ne da koo tàmmoon daan ko def bis bu ne mu añ réer ndékki boole ko yi ci ànd yëpp mu xëy ñu tere ko yoolu mu ba loolu lépp ngir def ko ngir jaamu yàlla bu demee ba waxtu ndogu jot am na bànneex boo xamante ni dafay nekk ci moom te mooy da koy leer ni li mu nekkoon ci suba ba léegi mi ngi waaye jeex mi ni daanaka li ci des bëreetul kon loola yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag bàyyi ko loo ko xel ni ko jamono boobu boo ko war a def na nga ñaan ndax
ki nga xamante ni moo di aji woor jamono booba bépp ñaan boo xamante ni ñaan na ko ci sunu borom du ko dellu ginnaaw kon nit ki war nay góorgóorlu lu baax bàyyi xel loolu ba waxtu woowu mu ci def loolu nga xamante ni kon Sëñ Xaadim nit ki saa su demee ba ak lu yëfi jaañee ni yëfi faali ni dajaloo na xam ni am na benn trésor bu ko suñu borom subhanahu wa taala ubbil foofu mooy waxtu ñaan nga xamante ni lu mu fa ñaan suñu borom subhanahu wa taala dana ko nangu kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la muy waxtu woowu nga xamante ni ci la ñuy waaj a dog kon Sëñ Xaadim loolu tamit am na solo waaw ndax suñu borom dafa wax ne ad'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen te it ñaan am na ci ay waxtu yuñ ci gën a amee yaakaar am na ci ay place yuñ ci gën a amee yaakaar waxtu woowu nag dafa bokk ci waxtu yi nga xamante ni dañ cee am yaakaar lool ci ñaan boo xamante ni jaam bi bu ko ñaanee boromam suñu borom subhanahu wa taala mën na koo nangu ba tey bokk na ci ngëneel yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba tey ni ëllëg bu ñu demee yowmal xiyaam am na fa bunt boo xamante ni moom la ñu tuddee ar-rayyaan bunt booba nag neen daa am ñoo xamante ni ñoom lañ ko beral lu ñeen ñu dul ñi nga xamante ni jamono bu ne dañuy sax ci di sàmmonteeg weer wi ak di ko woor ak di ko dundal ni nga xamante noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ci sunna ba tey mu wax ni doomu aadama bi jëf yi muy jëf yépp moom day dellu ci moom waaye nag lii nga xamante ni koor la moom sama mbir la man maay ki nga xamante ni maa koy fay sunu borom wax ni kullu amali ibn aadama lahu illa siyaam fa innahu lii wa ana ajzi bihi koor gi moom jaamu yàlla yi nit ki def moo xam ci julli la moo xam ci aji màkka la moo xam ci natt azaka la wala ñu demee ci baax yépp loola moom xëy na day dellu ci moom waaye li nga xamante ni moo di koor moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni sunu borom dani loolu moom sama mbir la maay ki nga xamante ni maa koy jël ngir mën ko cee faj ba tey yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni ci xadis ci ngëneelu koor ba léegi ni iza jaa ramadan futixat abwaabul janna wa xuliqat abwaabu naar wa sufidat shayatin bu koor dikkee weer wi bunti àjjana yépp dañ koy tijji kon nit ki bu góorgóorloo mën naa ci am dara ni ki noonu it bunti sawar yépp dañ koy tëj daal di jëng ki nga xamante ni mooy noon bu mag bi di seytaane ndax sunu borom dañu woon inna sheytaana lakum aduwwun fattaxizu aduwwa innamaa yad'u xisbahu liyakunu min ashaabi sa'iir seen noonu la na ngeen ko jàppee am noonu li ko tax a jóg jamono bu ne mooy fexe ba kuréelam gi mën a am mbooloo mooy ñi nga xamante ni ñoom la war a àndal ëllëg ngir mën a dem texee di kon loolu bu waxtu koor jotee sunu borom da koy jëng ubbi bunti àjjana yi ni ki noonu tëj li nga xamante ni bunti sawara looloo waral jamono boobu ci nit wàcce liggéey dañuy am yaakaar ci moom ndax ginnaaw ba tëj nañ bunti àjjana yi te mooy buntu mbégte yi tëj nañ buntu sawara yi te mooy buntu yi nga xamante ni fa la ñuy mbugalee doomu aadama yi jéngi seytaane loolu dañuy am yaakaar ci moom waaw foofu Sëñ Xaadim mu mel na ni am na ab seso bu fi nekk lu jar a waxtaane la mooy ginnaaw ba nga xamante ni moom seytaane moom dafa waxoon ci kaw ni ko la aqudanna lahum siraatakal mustaqim yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci weeru koor mu jëngal ni ko waaye est-ce que bakkan ak bànneex moom mënees na koy jéng ci biir weeru koor loolu tamit bëgg nañ nga leeral ñu ci ngir bala ñuy jàll ci beneen tomb bi waaw loolu mën naa nekk ndax ku ne xam ne doomu aadama noonu yi mu am moom seytaane la bànneex àdduna yooyu mooy yi nga xamante ni moo ko sonal léegi nag yii nga xamante ni ñoo ci gën a mag te mooy seytaane bu ñu ko jéngee la ca des nag moom góorgóorlu boppam lay doon ci li nga xamante ni mooy not ba kanam ba du def leen loo xamante ni lu koy tax a dugg ci ak mooy yàlla la te it li ma jàpp mooy bu fekkee ne kóor ga wér na sàmmate na ak charte yi nga ko digal loola dina tënk ay cëram ba lépp loo xamante ni luy tax mu déborder la di dugg ci loo xamante ni lu ñu teral la du ko mën a def kon kooka njàmbaaru jullit bi moo ci war a feeñ ci fexe nu mu notee bakkanam ndax loolu dafa aju ci moom moo tax ñu ni dinañ jéng seetaane li nga xamante ne dafa aju ci jëmmam moom moo ci war def yitte góorgóorlu ci ay effort boppam waaw ngir mën a fexe maîtriser bakkanam loolu rek mooy li nga xamante ni moo ci aju kon liñ mën a jàngate foofu mooy jullit bi ci waxtu koor war na fexe ba maanaam gën a góorgóorlu ba tëj bakkanam ngir lépp loo xamante ni luy mën a yàq ak jaamu yàlla am mu mën koo moytandiku kon ginnaaw ba nga xamante ni jóge nañ foofu ci la ñuy dem ci tomb mujj bi mooy yan jëf mooy yi nga xamante ni moom la jullit bi rawatina taalibe bi war ci góorgóorlu ci biir weeru koor waaw ni ñu ko waxee woon sànq ci njëlbéen gi weeru koor sunu borom bu ñu ko farataalee ci jullit bi leen dong moo tax
mu faratal ko ci moom mooy bu ca génnee dafa mel examen la boo xamante ni da ci am benn diplôme muy la'allakum tattaqun ci ñu waxoon sànq loolu nag li tax nit ki am ko mooy faaw mu góorgóorlu ci jaamu yàlla ndax it balaa koor a dikk dañoo digg nit ki mu jaamu yàlla ñu bari ni ñu koy defee nga xam ne ñoom jàpp nañ ni koor bu dikkee ci lañ war a jaamoo yàlla buñ ca pare nañ ci buñ defati dara déedéet jaamu yàlla dañ la koo digal comme ni ñu ko waxee woon waaw maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni loolu tax bind jaam bi léegi nag bu koor dikkee dafay feddli ko da ko war a ful jaamu yàlla yooyu ba tax na bokk na ci yi nga xamante ni war na koo gën a bàyyi xel moo di tuub ndax mooy barrage bi nga xamante ni mooy dox diggante jaam bi ak ñu nangu ay jëfam ba tax na nit ki lu mu def ay njuumte lu mu def wàcc yoon nga xam ni moom bu mu naawu ci yërmande suñu borom suñu borom dafa wax ne yaa ibadiya allazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allah yaghfiru zunuba jamian innahu huwal ghafur rahim gis nga ay turam ghafur da caa bokk rahim la caa bokk mooy dafay jéggalaa kon la yërmande borom yërmande la kon nit ki nga xamante ni dafa naagu ci ay jëf yoo xamante ni du noona loolu warta am li mu war def mooy na góorgóorlu ci tuub ngir ni weer woowu dafa doon weer woo xamante ni lu ñuy nangoo tuub la waaye niki noonu it war naa góorgóorlu baax ci di def ay nawaafil moo xam nawaafila yoo xamante dafa aju ci wàllu julli wala yoo xamante ni dafa aju ci yeneen i jaamu yàlla ndax naafila moom mooy loo xam ne dañ koo dolli ci jaamu yàlla muy loo xamante ni lu baax la li nga xamante ni julli yi ñuy def la muy nawaafila yi ñuy def ci jumaa yi wala naafila yoo xamante ni moom da koy def ci këram wala naafila yi nga xamante ni borom nit ñu baax ñu wax nañ ko mel ni Serigne Souhaïbou yooyu yëpp mu góorgóorlu ci def ci yitte ngir ni loolu mooy li nga xamante ni bokk na ci li ko mën a muccal yonent bi salaam salaam dafa wax ni man qaama ramadaana imaanan wahtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min zanbihi koo xamante ne waxtu koor jot na nga taxaw di naafila di jaamu yàlla di ko def ngir wut yiw ak gëm yàlla des na ko jéggal la jiitu woon nga xamante ni kon suñu Xaadim nawaafil yi nga xamante ni moom la jullit ñi di def ci biir weeru koor loolu moom ay yiw la yoo xamante ni dafay yokk jaamu yàlla gi ci biir weeru koor waaye nekkul ni loo xamante ni farata la du farata ba soo ko bàyyee mu mën a yàq sa ak koor du yàq koor gi waaye naka noonu tamit daf koy gën a renforcer koy gën a dëgëral loolu moom moo tax julli ñi di xër nga xamante ni suñu demee julli ji ba pare def seeni nawaafil moo xam ci mbooloo lañ ko defee moo xam seeni kër loolu moom moo tax seen bii di Saati TV indil leen ay nawaafil yoo xamante ni jëlee ko ci Qurratul Ayni bis bu nekk ñu koy jàllale ci mboole mbokki julli yi kon su ko defee suñu Xaadim nga dikkal ñu tamit yokkal ñu jëf yi nga xamante ni moom la jullit bi war di jëfandikoo ci biir weeru koor waaw bokk na ci yooyu ba tey it mu farlu ci alquran ndax alquran ku ne xam na ni weer wi moo di weeram shahru ramadan allazi unzila fihi alquran loolu suñu borom wax hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan weer wi kon mooy weeru alquran ci lañ ko wàcce muy ak njub ci nit ñi di loo xamante ni lu leen di leeral seen diine la kon nit ki it war nay góorgóorlu di ci bàyyi xel baax ndax nit yàlla yi ñoom jaamu yàlla yi daan def yëpp moom lañ daan jiital ci li nga xamante ni moom lañ daan def loo taxoon Seydina Jibril doon ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu daan nafar alquran saa yu koor dikkee di ko nafar di ko jàngataat ba koor gi jeex ni ko noonu it bokk na ci jëf yu baax yi ñu war a bàyyi xel ci weer wi mooy di saraxe ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam na ni moom ku tabe woon la waaye moom ak tabam da koo gënoon a yokk ci li nga xamante ni moo di weeru koor ndax nit ki sarax boobu muy def ci mbokk jullitam dafa bokk ci li nga xamante dafay laabal kooram ci lépp loo xamante ni ay njuumte la ni ko noonu dafay sellal alalam ni ko noonu da koy sàmm fii nga xamante ni fi lañ ne ba lépp loo xamante ni jafe-jafe la du da cee mën a mucc nga xamante ni kon ginnaaw bi nga xamante ni li ci jiitu mooy jàngum alxuraan nga xamante ni loolu moom dafa war a nekk war ci jullit bi bis bu nekk su weeru koor ñëwee mu daal di fedd laxasaayam ci njàngum alxuraan naka noonu tamit saraxe waaye mel na ni suñu Xaadim bu ñu tuddee saraxe ci jamono jii dafa mel ni dafa gën a feddaliku ak sarax boobu tamit est-ce que dañoo war a sarax n'importe qui mel na nag ñun suñu kilifa Cheikh Mouhamadul Muntaxa am na ñu taw ji mooy lii ñuy def muy ndimbal nañ ci fexe ba jiital ci daara alxuraan yi est-ce que loolu tamit dafa yem ci jullit bi wala dafa yem ci taalibe bi kese wala ku dib jullit mënees na ko def waaw sarax loolu suñu borom ne li mu wax mooy wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasiqiin lépp loo xamante ni def ngeen ko ci yoonu yàlla loolu dinaa wut leneen lu ko wutal ndax man maay kii ñiy wërsëgale maay ki ci gën a woll loolu nag bu amee
sarax boobu wala ndimbal loolu dafa làmp jullit ñëpp rawatina ñi nga xamante ni ñoo ko gën a yittewoo waaye rawatina jamono bu ne dañuy xool ña nga xamante ni dañoo gën a lor ci jamono boobu ni ko sëriñ bi waxee comme ni ko waxee dafa wax nit ñi ni leen ñu dimbali ñi nga xamante ni ñoo di ndongo daara yi ngeen ni jamono bi réew mi toll na foo xamante ni génn gañ daan génni di wuti mënatuñ ko ba tax na mu digal ñu dimbali leen kon loolu dafa doon loo xamante ni lu am solo la lu mat a bàyyi xel la ndax ni loolu dafa am ay ngëneel boo demee ci masaalik Sëriñ Tuubaa dafa wax ni fadaa'ilul infaaxi wa tasadduqi kasiratun jiddan alal muttafiq ngëneelu sarax ak joxe sa alal ci yoonu yàlla lu bari la ci borom xam-xam yi mu wax ne sadaqatun waaxida xat tadfau 70 miitatan min as-suu'i faaw benn sarax rek boo xam ne nit ki saraxe na ko mën na koo fegal juróom-ñaar fukki deewin yu ñaaw yoo xamante ni mënoon na koo dal ci àdduna muy ay musiba yu ko mënoon a gàllankoor loolu mën na koo teg ni ki noonu it ku ne xam na ni jamono bii ñi ngi dund loo xamante ni lu metti la ci feebar bi nga xamante ni am na loolu bokk na ci li nga xamante ni sunu borom subhanahu wa taala dina ci yërëm jaam ñi ba yëkkati ci tawat ci nga xamante ni dal nañu bokk na it ci yi nga xamante ni nit ki war na koo bàyyi xel ci weer wi mooy mu bari lool lu muy ñaan ak di jéggulu ak di tudd yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni ki nga xamante ni dafa woor ba ngoot dina am ñaari mbégte mooy mbégte bi nga xamante ni moom lay taseeg boroom ñaareelu mbégte ba mooy mbégte mi nga xamante ni ca lay jëlee li nga xam ne moo di ay xéwalam loolu nag bu amee jullit bi war naa góorgóorlu ba diggante booba mbégte moom cay am mu ñaan ci yàlla comme ni ko waxee woon sànq loo xamante ni dina mën a muccal àdduna bi loo xamante ni dina ko mën a muccal moom mi nga xamante ni moo di jullit bi tudd yàlla nag ak di jéggulu suñu borom da ko wax ci alxuraan lu bari wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun wala zikrullahi akbar wax na yooyu yëpp wax na ko wa zakirillaha kasiran wa zakirat a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima yooyu yëpp ay ayat la yoo xamante ni suñu borom da ciy digal jullit bi muy tudd yàlla ak di ko jéggulu ak di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax yooyu yëpp da ca dugg te yooyu dafa bokk ci yi nga xamante ni da ko mën a muccal ba li nga xamante ni moo di jafe-jafe wala mbugal moo xamante ni mën na ko am ëllëg suñu borom mën ko cee musal loo tax ñu jëlee ci xadis ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ni mu ni ñaari baata ngi yoo xamante ni yu woyof la ci làmmiñ waaye yuy diis ci balance la yoo xamante ni sunu borom soxla ñu ne ko mooy yan baat mu ni subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim kon baat yooyu yëpp baat yi tudd yàlla la ak di ko sàbbaal ak di ko kañ muy baat yoo xamante ni yu baral di wax ci koor la nga xamante ni jullit bi fu mu nekk rek maanaam mën nay jël kurusam wala loo xamante ni dana jàpp ni ci moom di wax baat yooyu nga xamante ni loolu dana ko dimbali tamit mu gën a tënk bakkanam bi nga doon wax sànq dëgg la ndax ku ne xam na ni am na yu bari yuy gàllankoor nit ki ci koor donte sax mi ngi wàññeeku léegi mooy ni jataay yi nga xamante ni mooy majalis shaqaawa jataay boo xam ne boo fa toogee amul leen loo fa mën a jàngee waaye amul leen loo fa mën a jàngalee loolu nag la ci gën mooy yow boo toogee jataay yooya nga saxoo baat yooyu di tudd yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala yor sa xasiida di ko jàng wala lépp loo xamante ni lu baax la loo xamante ni mën nga caa profité ngir jaamu yàlla mën a mucc loolu it nga def ko waaye bokk na it ci yooyu yi ñu ci war a def ba tey mooy digle li nga xamante ni moo di lu baax ci képp koo xamante ni mën na ko wala war na koo def ak terab safaan comme ni nga xamante ni ngeen koy taxawoo nii nga xam ne loolu dafay dugg ci loolu mooy lépp loo xamante ni xam nga ni nit ñi buñ ca jaaree war nañoo mën a mucc nga teg leen ca ak di ko siwal lépp loo xamante ni safaan la nga mën leen a dàqal loolu wala nga mën leen a teg ci yoon ba loolu ñu mën caa mucc loolu mooy jëf yi nga xamante ni naka jekk baaxoo na nit ki war koo def waaye bu koor dikkee war na koo gën a fedd li kon mel na ni Sëñ Xaadim mboolem jëf yu baax yëpp dafay rawati ci biir weeru koor nga xamante ni nga ko waxee jàng alxuraan saraxe moom mel na ni kon da ciy gën a ëpp ab dayoo ndax dafa baaxoon naka jekk waaye mu gënaata baax ci jamonoy biir weeru koor rawana bi nga xamante ni kilifa bu mag Cheikh Mouhamadou Mountakha daf koo dégle ñoo ngi ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér waaye bokk na ci tamit bi nga daane ni mooy digle lu baax loolu moo tax Sadikh TV dikkal leen ci ay jotaay yoo xamante ni da koy seq ci borom xam-xam yi ngir saa su nekk muy jëli
ab tomb di ko jàngal ngir mën a tasaare maanaam al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar su ko defee Sëriñ Xaadim nga joxe sa kàddu bu mujj mën a yëkkati jataay bi. di sant yàlla subhanahu wa taala bi ñu mën ñu tàmbali jataay bi war koo tëj di ñaan yàlla subhanahu wa taala lépp luñ ci jàllale yàlla doon njariñ la nag weesuwul mu doon ñu boo xamante ni képp ku ko seetaan di nga ci mën a tënku ba tegu ci li nga xamante ni moo di siraatal mustaqim ni ko noonu it lii nga xamante ni moo ñu gane si jamono yëpp nga ñaan weeru koor wi muy dem yóbbaale ko yàlla ci ñëpp mucc yàlla jeex ci àdduna bi yëpp ñu ñaani Seex Ahmadu Muntaxa sunu borom guddal aw fanam mooy ko wér ba naal ci nga xamante ni am na ko ci leen sax moo ko matal ñu ngi jëm bu baax. jërëjëf Sëriñ Xaadim ñoo ngi lay sant bu baax di ñaan yàlla subhanahu borom subhanahu wa taala mu yokk xam-xam bi te barkeel ko ci barkeel Cheikhul Xaadim di sant mbokk yi nga xamante ni ñoo ñu doon topp ci Saada TV di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala lépp luñ fi wax rek yàlla na ko jullit ñi jariñoo te feebar bii nga xamante ni moo wàcc ci réew mi ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu jële ko fi ci barkeb Cheikhul Xaadim kon foofu la ñuy yemale jotaay bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu